Salam alaikum Fatfal Balago. Sama wolere sama yene rak sama dom sama jigen sama xarit lolou mom aduna bepp xam nañ ko Fall Balago bay choné nga lay souhaiter bon anniversaire happy birthday to you bes bu jël su mo neex yalla ci yalla toftal jam salam tal ko wir ak wir la ci yow ci barki yonenti bi ah foncé rek lu way di wuyo deugay nuru Fall Balago sa bay choné. Assalamu alaikum Fatou Fall Balago, Wali Balago Sek, ce frère, nous lui souhaitons un bon anniversaire. A toute la famille Sek, nous lui souhaitons un bon anniversaire, longue vie à toi. Au bourg Fatou. Bon anniversaire Fatou Fall Balago, comme Balago, Bagnac, Seigneur Khadim, Binga Khamni, Seigneur Aboy Bayem, Bar, Midon Bindichi Diawo, longue vie prospérité, c'est ma djigène, c'est ma khar, lui a gagné.